bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné goo ñëw fii baaraam bi nekk bës sem. kon nag ñu ñëw ci épisode juróom-ñeenteel bi ñi ngi tolloon ci bi kumba ak jigéen ji nga xam ne dafa nekkoon ci pale bi mi ngi ko tuumaal tuuma yu ñaaw wax ko ne ko lu nekk mu tuumaal ko ci bañ wax ko ne ko yow bu fekkente ne loolu am nga ci ay preuve yu leer danga ko war a indi ba tax na ñu yóbbu leen ci attekaay bi ci tribunal bi ngir ñoom ñaar ñu atte leen mu daal di indi firnde yu leer ci li nga xam ne moom la teg ci deru kumba bi su fekkente ne dafa wax dëgg te muy dëgg ju wér ñu daal di jël kii di kumba delloo ji ko su fekkente ne nag du dëgg moom dina génn te mën nañ ko cee teg ay daan ak fitna yu méttee métti ñoom ñaar ñi àndu dem taxaw ci kanamu fi ñu leen war a àttee ñoom ñaar ñépp ñu taxaw fa waaye bi ñu taxawee ñu laaj ki nga xam ne moom moo ko tuumaal wax jooju mu indi ci ay preuve waaye bi mu taxawee mi ngi wax boole kook baat bi di lox li muy wax lépp dara leeru ci mu wax a wax ba ne xaaw ñu daal di koy wax ne ko ndax yow lii nga ci wax lan mooy wane ne li nga wax dëgg la ndaxte indiwoo benn preuve ay wax dong mënuñu cee sukkandiku ba tax li nga wax ñu xam ne lii dëgg la waaye nag li ñu waxal kumba ñi nekkoon ci attekaay bi ñépp ñenn ñi gëm nañ li ndaw si wax waaye ñenn ñi ngi sikki sàkka li nga xam ne moom la ndaw si doon wax ba xam dëgg la wala du dëgg waaye kumba mi ngi taxaw moom waxul dara nga gis am ñu naan kee da nee mu taxawee nee li ñu ko waxal wóor na ma ne moom moo ko def ndax li tax waxul ak xummam jee mu daal di taxaw ñenn ñi naan kii de li muy wax leerul ndax moom mi ngi wax di sikki sàkka ak baat bi nii muy loxe su fekkonte ne dëgg lay wax kon dina gën a wax ju leer du wax di dër di def nen biñ naree sonal ndaw si ñu xamal ko ne ko nanga ci indi mbir yu leer wala kat lii moom mënuñu see sukkandiku su boobaa yow la ñuy teg ay daan yu metti tiit na xamul lenn lu muy def li mu mën a def mooy wax fan la jëlee wax jooju noonu li ñu nekk ci tribunal bi ñoom di àtte yépp kee nga xam ne mooy tàntey kumba ji ma nga ca kër ga waaye doomam ji tànk bi mi ngi metti boole kook new yi fu mu xam jëm na fa demaat na ba ca sëriñ ba ko defaloon loolu mu wax ko ne ko sama doom ji daat koy xamal mbir mi ni mu demee mu xamal ko ne ko loolu kat man mënatuma ci dara ndaxte day ba nga fi ñëwee keroog dama laa wax lu leer dama ne la soo demee na nga fexe ba bun ko jéggi ndax loolu laa ci doon bañ comme nag ñëw nga fii di ma waxaat leneen wax dëgg yàlla man awma lenn loo xam ne mën naa ko ci mu nekk ci ay jafe-jafe yu metti lépp loo xam ne amoon na ko daanaka jaay na ko ngir faje ko tànku ki nga xam ne mooy doomam ji waaye mujjul fenn mu doon mbir mu yéeme woon lool mi ngi jaaxle jommi lii rek doy na ko programme boo xam ne mën na cee yendu di ci fanaan tax xamatul lenn lu muy def ndax doomam ji mu bëggoon gis na ne ay jafe-jafe jural na ko yu metti kee ca tribunal ba mu demee ba xamatul lenn li mu wax mu ne diw sàngam moo ma wax jiide te moom moo dëkkoon ak kii am na ci ay firnde yu leer naññi ci mbir mi ñu ne ko kon kooku moom daa war a ñëw daa di leeral ndax mbir mi kenn du ko bàyyee noonu ba tax na ñu daldi yable ci moom bi ñu yablee ci moom ndaw si nga xam ne moom lañ yónni woon mu dem bi mu demee fekk na ko mu jaaxle lool am aw naqar ndax naqari àdduna yu bari mi ngi bëgg a dugg si ci moom doomam ji wérul te la mu defoon kumba gis na ne kumba xam na ko ba mbir ma toj na mu doon ñaari naqar yoo xam ne boole na ko te kii nga xam ne ñëw na ci moom xibaar bi mu koy andil mën naa bañ a doon bu neex ci moom ndax daf koo wax ne ko mu ñëw wuyu ji ci àttekaayu tund wi ndax dañoo soxla mbir moo xam ne war na koo leeral bi muy dem nag ñu boole kook ñoo xam ne dañoo ànd ak moom ngir ñu dem jëli ko daal di koy indi muy weneen tiis woo xam ne tegu na ci kawam
ndaw lu yéeme ku ne war naa xam ne day bon ak mujjam du doon luy neex. ñu yóbbu ko fekk dafa daldi bindoon leetaram lépp lu ñaaw ak lu mu xalaat ak ndaw kumba ba ni mu nekkee ay mag sosal ko ci da daan sàcc da daan def lii lépp mu def ko ci leetar bi mu demee ñu daldi koy wax ne ko yow mii yaa wax kii mbir mi nga wax. waaye tiit na li mu njëkk a sikki sàkk rek mooy dafa daldi wax ne man mii nii loolu day man yéem na ma kon. première fi nu juuyoo rek ñoom ñaar moo nekk foofu ñu daldi koy laaj lan nga xam ci xale bi loo mën a wax. mu daal ne kii day li ma mën a wax ci moom bari na lool daal ne dama leen di jox leetar bi ngeen liiral seen bopp. waaye bi ñu liiree ñuy wax ci kaw ñépp di dégg ñu gis tuuma yi mu jël teg ko ci kawam yépp ak metti gi ak wax ju ñaaw ji ak fi mu jaar ak sos askan wi mu ko sosal ne ci la bokk. lépp loo xalaat ci sosal as gor ak yàq deram mu daldi ko ci def. waaye nag yi mu wax méngoo nag yi kii daldi taxaw wax. am ñu bari daldi yuuxu daldi tàccu jàpp ne mbir mi dëgg la. ñu daldi wax ne kon nañ dem wooyi doomi buur bi mu ñëw fekke mbir mi daldi taxaw diglu leen ñoom li nu wax ak ban décision lay jël ci mbir mi. ñu dem moom mu daldi ñëw bi mu ñëwee taxaw kii jaar fi mu jaar kële daldi ñu liiraat leetar bi mu jaar ca mbir ma nga xam ne fa la jaaroon. waaye bi ñu waxee ba noppi doomi buur bi dafa daldi xàmmee ndaw sii nga xam ne moom mujjee ñëw. mu wax leen ne leen man day li ma jaaxal ci mbir mi mooy kii ab fenkat la doonut waxkatu dëgg ndax man xàmmee naa ko bu baax te xàmmee ay mbiram. li tax ma xàmmee ko mooy ba ma fa demee dama fen ay fen yu bari. kon kii ay waxam doonut lu mën a jàpp te muy ba di ci jafandu di ko def dëgg. ndax ba ma demee dëkkam gis naa ak iñaante fi moom fen na ma ne ma lam bi ma yoroon ay doomam ñoo ko moom. fen na ma ne ma ci néeg ba ma jëmoon kenn nekk fa. fenaat ma ne ma kii moom lam bi. te ñetti wax yooyu yépp bi ma ko saytoo ba ci biir benn amu ci bu ci dëgg. kon moom mii amul lenn loo xam ne dina ko mën a wax ba ma gëm ko te mu doon dëgg. kumba daldi noyyi bu baax a baax daldi leen di xamal ne tey jii danaa wax loo xam ne musuma koo wax fenn. waaye comme dañoo war a leeral ak dëgg dinaa ko leeral mbir yépp. daldi leen xamal ne leen kii ba sama yaay gaañoo ma nekk ndaw ba ni ma tollee nii moom moo ma yor. waaye fitna joo xalaat ak ñaawteef woo xalaat rek teg na ma ko. daldi wax fitna ji mu ko mos a teg yépp ba leeral ko ca néeg ba nga xam ne moom la ko tëjoon. prince bi mi ngi dégg xam ne kon néeg ba kenn am na ku ca nekkoon. waaye soxor moo taxoon nanguwu ko woon a ubbi. mu leeral leen fi mu jaar ak moom lépp ak lim ko teg ci ay metit ak coono ak naqaru àdduna. ñépp yi diglu ñu ne doomu buur bi kon yow yaay jël décision ak mbir mu mujj. ndax dangay tànn lii ñiy wax nga doyloo ko ba tax kii nga bàyyi ko. wala yow dangay des ak kumba suñ la laajee sa xalaat ba noppi ñu jël ñun décision yi nga xam ne moom lan war a daal di jël. doomi buur bi xamal leen ne leen kii man gis naa ci moom ak mbaax ak dëggu ak fit wu dëgër ak jigéen ju dëgër te man loolu laay wër te bokk ci askan wu suufe wala fu suufe wala jaaroon ci ak ndaw goo xam ne lu wéy la du tax ma sukkandiku ci ba tax ma bàyyi ko. tey jii nii laa koy gën a jàpp dinaa ko gën a sargal dinaa ko gën a fonk dinaa ko gën a bëgg. te li des mooy damay dem daal di taxaw ñu may ma ko ma andi ko fii nii mu nekk ci man ndax xam naa ne kii bu ma ko amee sama njàmbaar day yokk waaye du wàññiku benn yoon. ndax tolofi àdduna yi mu jaar yépp mu am dëgër gun mel nii ba mën a taxaw fii di ko nettali kon kii jàmbaar la te ku mat a jàppale la. bi mu waxee ba noppi ki nga xam ne mooy àttekat bi daal di jël dogalu nan daal di daan ñaar ñi nga xam ne ñoo jëf ji ngir bëggoon a toroxal xale bii nii tëj leen boole koog di leen liggéeyloo saa yu nekk liggéey bu metti.
mu doon mbir mu yéeme ndax tey jii tànta ji xolal li ko dal lépp ma nga fële ak doomam ja ak naqaru kumba mi nar a dugg ci bànneex ak fitna ji ñu ko nar a tegaat tëj ko ak di ko liggéeyloo. prince bi daa di dem daa di koy ñaan kii nga xam ne mooy kumba ñu may ko mu andi ko ci pale bi boole kook ñu jëli jeneen doom tàntay kumba ji desoon ca kër ga daat koy andi mu war a doon surga kii nga xam ne mooy kumba di ko liggéeyal. cëy yàlla lii day mbir yu yéeme la coonay kumba daal di jeex mu tàmbalee dund bànneex boo xam ne amul fenn te amul yamukaay. ñépp ñi nga xam ne ñi ngi ko doon jéem a fexeel tey sunu borom daal di leeni toroxal ñi ko daan soxoree ak a iñaanee ak doomam yi kenn ka ma nga ca ay jafe-jafe te jàpp na yaayam tëj ko ki ci des fi mu ne nii andi nañ ko fii mu war a doon surgab kumba te xolam du attan loolu mu doon ay naqar yu bari yu dajee ci ñoom. kon nag lii liñ war a mën a jàngee ci histoire bi bari na lool bul ko seetaan noonu ci biir yi ci nekk yépp war nga cee jàngat lu bare bari. lii day dina jàngale ne jafe-jafe yu la sunu borom teg ci àdduna war nga ko muñ ndaxte day bari na ñoo xam ne dañuy jànkonteeg ay jafe-jafe yu metti waaye buñ ko muñee góor-góorlu xam fi nu jëm nangoo liggéey nekk ci li nu war a nekk sunu borom dana xëy yëkkati leen ci seeni kaw noonu yépp. te jëf ju baax dafa am solo waaye jëf ju bon amul solo te amul mujj gu rafet ndaxte nit ki nga xam ne danga koy yéene ab safaan ak lu bon saa yu xëyee xolam laab mu jëm ci lu baax nangoo liggéey nangoo góorgóorlu nangoo jëf lu baax saa yu xëyee da ngay gis ni ko sunu borom di yëkkatee te yow nag saa yu nekk sunu borom da lay gën a toroxal. te képp ko xool mbirum kumba mi ak tàntaam di gis nga fitna yim ko teg ak ñoom ñaan ñëpp fi ñu mujj. kon nag def lu baax rek moo am solo ci àdduna ak yéene nit lu baax te mépp mbir mu mën a doon ak lu mu metti ak ku la ko mën a teg yow nanga ko yéene jàmm te laabal sa xol te jublu yàlla. ki nga xam ne moo lay jéem a toroxal ak di la def jëf ju bon sunu borom dina ko wan ci àdduna bii bala ñoo dem feneen. kon nag jàpp naa ne histoire bi dina leen jàngal yu baree bari yoo xam ne du doon li ñuy mën a leeral fii. kon nag ñi ngi waaj a indi beneen histoire boo xam ne mooy gën a yéeme bi lool di wax ci wàllu sëy yi ak biir kër yi muy naqaru sëy mooy dàq bi ci li nu jàpp ne di ngeen ko xaar te fas yéene balaa yàgg ñu indil leen ko. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tëx te na tëx ndax tax mu fox dox ba nëx baa ñépp dégg na ma.